asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen di seerawaat ñaan leen jàmm Unica TV tey la jeudi 17 avril 2025 ñu ñëw ci xibaaru yéenekaay yi dañ koy door rek Sud Quotidien mi wax ne tous à la DIC nga xamante ni si waa DIC jamono ji rapport Cour des comptes ginnaaw bu ñu leen dénkee lii di session fonds Covid bu 19 bi léegi nag dénk nañ leen lii di rapport Cour des comptes bi nga xam ne génnoon na fi nga xam si Sud Quotidien daal moom li ñu wax ci seenum journal rek mooy képp koo xamante daal sa mbokk réer na rek jamono ji moom booy nga dem ca DIC te xam ne daal dëgg gaay ngay jaabante ñu daal la ko Sud Quotidien xamle. dañuy ñëw ci l'Observateur ba tey ci mbirum Covid bi la ñu waxtaane ñu ne di ki nga xam ne si nag mooy Baba Amdi moom nag démb ak ki nga xam ne mooy Tassane Dieng ginnaaw ba ñu leen di diglu ci bureau 6 bi loolu lépp l'Observateur ñëw na ci mu ne daal ki nga xam mooy Baba Amdi ginnaaw ba mu bëggee ñu bàyyi ko nag ñaari millions la manqué woon conseil bi bëggoon a joxe ñaari millions mujj na ko joxe ñu ne Tassane Dieng nag moom cas particulier nga xam ne moom daal contrôle judiciaire lañ ko def nangu passeport am téewande ko ci réew mi ñu ne ki nga xam ne mooy Mamadou Ngom ñaan ak Alimatou Seyda Gueye Mamadou Ngom ñaan ak ñu ne moom lu mat 150 millions la joxe Alimatou Seyda Gueye moom la joxe lu mat 150 millions juróom fukki millions moom la joxe l'Observateur démb ñëw na ci li nga xamante ni ci daal moo xewoon ca bureau juge ba nga xam ne si daal ñu ne tey jii bari na ñoo xamante ne si tey jii dinañ leen maanaam dinañ leen mandat dépôt wala ñu libéré leen source moom ñëw na di wax ci ki nga xamante ni si nag mooy Abdou Nguer nag dernier développement yi nag ñu ne moom nag ay mbiram dénk nañ ko kii yi maanaam juge bu troisième cabinet nga xam ne si daal tey jii ci jeudi bi lay xam dañu koy bàyyi mu ñibbi wala dañ koy def mandat de dépôt lii la source a xamle Le Soleil yéenekaay mu ñu ne di wax daal enquêteurs yi nga xamante ni si nag lu ñoom ci mbirum session fonds force Covid 19 nag ñu ne plus de 200 millions yoo xamante ni si daal ñii di enquêteurs yi nekk DIC récupéré nañ ko ci gars yi ko nga xam ne mbir mi moom jamono ji waa DIC fowluñu jamono ji daal moom ku bañ a dem kaso rek te liñ lay toppee xam nga ne lu wér la moom da nga yëkkati caution te ko ci table ji lii daal Le Soleil xam nga ñu ci wàllum football nag xam nga ne dem Arsenal doon dajeeg ñii di waa Real Madrid nag Arsenal moo dóor ñaari bal ci benn gannaaw boo xam si ne match bi nekkoon na 1-1 nag ñii di waa Arsenal ak mujj nañoo gagné ñii di waa Real Madrid Inter nil ak Bayern na minute 2-2 nga xam ne si daal ñii di waa Inter ak ñii di waa Arsenal nag dem nañ ca demi-finale ya Arsenal war a dajeek ñii di Paris Saint-Germain Barcelone war a dajeek Inter Milan nga war nañ ko amal ci njeextal weeru avril bi jàpp weeru mai Europa League war naa am tey jii nag ñu ne ñàkkante ak Sarr daal ñoom tey jii war nañ koo ñàkkante li daal la journal yu bari xam ne ñu ne daal moom Real Arsenal génnee na ko Inter de Milan génnee na Bayern na ñu jeexale ko xew-xewal jamono lu doy waar nag moo am ca Golf Sud ñu ne daal benn xale bu góor bu am 21 ans nag la benn coaching am rey la mu ko reyee nag mooy coowal 30 000 francs mu doon lu doy waar nga xam ne si 30 000 francs moo tax mu rey ko luñ koy am dañuy jàll ci l'Observateur tamit ñëw na ci lu doy waar luñ doon àtte ca tribunal bu Mbour ñu ne koo xamante ni ci daal am na 81 ans moom la ñu àtte ñu ne daal dañ ko doon tuumal ne dafa violé benn xale jigéen bu lycéen ñu ne daal moom mi nag góor gi nga xam ne am na daal juróom-ñett fukki at ak benn daal ñu ne daal am na lu mat ñeenti soxna am 19 doom maanaam fukki doom ak juróom-ñett daal moom lañ doon àtte dem ci tribunal bu Mbour daal di ko xamal rek na ko yow yaa yegg ci ki nga xamante ni ci daal moom mooy lycéen bi daal loolu daal la ñu doon àtte dem lii daal l'Observateur ñëw mbokk ñu ngi leen di jaajëfal dana ñëw ci yeneen xibaar ci Unica TV ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partager asalaamaaleykum